ñoo ngi soog di yegg si soo fi ñëw def suñu première exercice te dañuy commencer fii ndax sama yaram bi dama yëg ne dafa xaw a kii quoi dafa xaw a dëgër so dañuy commencer fii bala ñoo def incline bench saa bii nii dama nekk ci di xool salle bu bees bu ma mën a dem moo tax fii nii salle bu bees la bu ma sama deuxième fois ma fii ñëw sax première fois bi ma ñëwee dafa nekkoon ci heure bëccëg mënu ma woon a film quoi mais salle bi moo tane bi ma daa dem moo gën a nice fi matériel yi moo ëpp matériel ci beneen salle bi te moo gën a am ci maanaam bëriwul nit comme ni bee bëri nit man ku ma xam na loolu laay wër quoi salle yi nga xam ne day fees dell damay déranger ndax nit ñi day bëri ba doo mën a entraîner day bëri ba doo mën a film léegi exercice bi boo koy defaa am na ni ñu koy mën a defee loo xam ne mën nga tàllal sa loxo yi sax ba mu jub ngay def nii am loo xam ne ay banque sa loxo yi léegi entraînement façon exercice yi ngay banque sa loxo mooy gën ndax nga mën a target sa dënn bu baax wala fi ngay lëgee banque tuuti soog di dem démb loxo laa def biceps moo tax fi nekk nii sama loxo yi maa ngi koy ci yëg bu baax te damay gaaw a sonn fi def dëgg laa def boo entraîné boo defee loxo démb tey waroo laal dënn waroo laalaat ci kaw li ngay def mooy dënn saa su ma koy entraîné day fekk jour avant bi tànk laa doon dóor wala ci suuf dafa lu ko may rek sa loxo yi su ma ko entraîné bëgg a laalaat beneen muscle ci kaw di yomb. léegi pare nañ fee yàggun fa noonu nag 4 sets rek lañ fa def 4 sets yi gaaw ndax foofu pour warm up la tàngal suñu yaram après ñu ñëw fii salle bi instant bi li si gën a neex mooy fii yëpp daanaka kenn nekk fii mënu ma leen a woon lépp ndax fi dañuy bañ boo dee film ngay film yeneen nit ñi fi nekk mais fii daanaka bëriwul nit te fii moo ëpp espace fi ma daa dem kon ñaari yëpp moo ëpp espace nit ñi bëriwuñu fi mais seen poids yi xaw na des quoi fii seen poids yi moo gën a diis maanaam poids yi day dem ba 150 ci pounds mais xam naa ay 75 kilos yaakaar naa ko bokk sax 75-80 kilos moom lay tollool mais salle bi ma daa dem nii boo demee ba 120 rek mu jeex mais fi ñuy téye poids yi grip bi demeewul noonu mooy fii nii beneen salle bi moo gën ndax foofu bi ñu am weñ la bii di weñ xaw ma ban genre kii la nii
yeah fii moom grip bi baaxut mën na moon wax foo xam ne fi nga koy téye wañ la mooy gën pour sa loxo yi mais koor gi xam ngeen ne boo nekkee ci biir koor gi doo tàmbal lekk koor gi jeexee pour nga commencé war lekk comme ni nga daa lekkee koor gi day jël temps yi loolu moo ma jàpp quoi mais yow du ma bëgg a lekk soo añ jotee du ma bëgg a añ damn. Siis rek laa si man ci sama vidéo yi maa ngi ciy wax progressive overload mooy tey bu ne la woon tey da ngay toog fii nga def 4 sets yi bokkul benn bu nekk nga war ci def 6 ba 12 wala 6 ba 10 progressive overload mooy saa soo defee benn bala ngay def beneen nga yokk sa poids loolu surtout ñi nga xam ne ñuy soog a commencé entraîner dañ ko war a def mun négociation mu dara danga ko war a def ndax mooy tax ngay màgg boo demee ba yegg fi yenn boo yegg fenn fi nag ci entraînement comme genre man bi ma commencé entraîner ba léegi man na 10 ans xam nga am naa ci tuuti am naa ci doole am naa ci physique bu baax mën nga wàññi progressive overload tuuti comme ça tey ma ñëwee fii 105 fi laa commencé ma jógee fee ñëw fii 105 laa commencé mais fi laa yem mais dama ciy def 8 ba 6 ndax xam naa ne lii poids bi nii du ma ci yegg ba 12 du ma ci yegg ba 15 mais du tee sama doole day gën a yokku ak sama muscle yi dama koy gën a liggéey kon ni ñu soog di commencé nañ bàyyi xel progressive overload metti wut ak baaxut ñu dem léegi ñëw fii def fii yeneen 3 sets yoo xam ne feneen ci chest bi dañuy liggéey ñu bëri dañuy laaj ñaata temps nga war a noppalu ci sa diggante exercice ngay def ñaata temps nga war a toog noppalu man sama jëm bopp su may entraîné su ma toogee du ëpp 1 minute du si ëpp bokk mais li ngay xool mooy boo noppaloo ba foog ne war nga mën a demaat rek nga demaat xam nga loolu man ak yow bu ñuy entraîné mën na bañ a bokk am na ñoo xam ne bu noppaloo tuuti rek 30 seconds bu nga noppaloo dañuy mën a demaat am ñoo xam ne ñuy soxla 1 minute wala 2 minutes li ngay bañ a def mooy noppalu gu bëri gi nga gis ñoo xam ne benn 5 minutes la ñuy jël noppalu bala ñoo entraîné bala ñoo demaat def beneen exercice bi fekk say yaram bu wépp féex na ñaqatuñ loolu la ñuy bañ waaw surtout koo xam ne du yàgg saal ku mel ne man boo ñëwee fii da ngay gaaw man boo gisee man damay gaaw a sonn su may entraîné sama noppalu ko du bëri su ma defee 30 seconds 45 secondes rek commencé waat demaat
gis nga entraînement day faj moo tax booy yu ndaw yi ay teenager yi nga xam ne ay 15 ans jàpp 17 ans ma leen wax ñu teel a dugg saal boo teel a dugg saal feebar yu bëri da ngay tàmm entraîné boo tàmmee entraîné feebar yu bëri mën nga see mucc surtout booy yu ndaw yi fii boo demee hôpital ak lu mu mën a doon dana la laaj ba xam ne ngay entraîné bu fekkee ne nga naan lay benn yoon ñaari yoon lay dem saal ñu ne la nga yokk ko di def 3 ba 4 nga boole daw ak di yëkkati lu diis ak feebar boo mën a am fii boo demee docteur yi loolu lañ leen wax kon booyee dañuy jéem a ngeen gën a góorgóorlu teel a dugg saal bari na ay misconception nag yoo xam ne wax gars yi naa la boo duggee saal doo màgg ak affaire yooyu mais loolu du dëgg maa ngi si genetics lay nekk xool sa yaay xool sa papa ñoom ba xam màgg nañ jool nañ wala gàtt nañ foofu la affaire yi demee mais dugg saal du yàqal kenn dara léegi pare nañ si chest ñi def mooy laal triceps loolu la ñuy def mais gis nga fii waaw fii dañoo fuy gis nga yu bees yi ñuy utiliser beneen salle bi moom mooy loolu mais bi tàmbaguma ko exercice bi version yi nga ci mën a def bari na par exemple tey jii nii boo bëggee laal sa triceps bu baax a baax mën nga bañ a noppalu ci suuf comme ça boo demee ba yegg fii mën nga bañ a noppalu soog di yéegaat mais mën nga def nii rek bu ñëwee ba fii yéegaat mu gaaw doo wàcc ba ci suuf mais boo ñëwee ba nii rek nga yéegaat continuer ko defee bii boo koy def da ngay dem ba jeex en général damay xaar ba def sama set yi ba mat su ma defee 3 sets yoo xam ne damay wàcc ba ci suuf ma def benn wala ñaar boo xam ne may def nii rek xam nga nekk ñaari exercice yi muy mujjee def mais dama koy def bu gaaw boo xam ne sama loxo yi bu demee ba jeex rek du ma compter ñaari yoon laa koy def comme ça du ma ne su ma demee ba 15 ma bàyyi waaye damay continuer di ko def ba sama loxo yi bàyyee ko rek ma soog di stop xam nga loolu lu baax la ci exercice yëpp ngay def loolu muy nekk sa finisher ba demee ba jeexal nga continuer dem ba mënutoo def rek ba sa yaram bàyyeeku ma soog di bàyyi nag nga comprendre ok léegi ñu def suñu deuxième set foo jeex na boo demee boo dee entraîné boo demee ba sonn ay yokk tayal jëriñ ñàkk léegi fii la ñuy defee suñu deuxième exercice pour triceps machine bi moom xam nga dañ ko teg fii mu miirewu lool ba boo koy def moom force da ngay xool si mbedd mi rek ngay garaawut
sama gars yi kañ ngeen commencé entraîner ban année ngeen commencé entraîner ndax temps yi li may gis mooy surtout gars yi nga xam dañuy soog di commencé nga xamante ni bañ commencé ba léegi mat na 3 ans 4 ans man li ma daa gis ci résultat ci gars yi nga xam ne ci bu njëkk comme ça bu njëkk boo daa entraîner def 3 ans ci ngay gën a gis résultat ci koo xamante ni da ngi soog di commencé wala mi ngi commencé temps yi def ci 3 ans li ko waral mooy ci li ma gis bokk mooy intensity salle bi boo fi nekkee da nga war di liggéey bu baax a baax a baax a baax am na ñoo xam ne dañ fiy ñëw pour waxtaan dañ fiy ñëw pour wane ne dañuy dem salle dañuy fiy ñëw pour wanewu mais liggéey bi ñu war a liggéey dañ ko liggéey da ngay gis koo xam ne dugg salle dafa benn 3 heures de temps ñàkk sax du ko def te bu demee façon exercice yu nekk lay def da ngay gis koo xam ne day boole tànk boole cas ak gannaaw te buy def yooyu day def exercice yoo xamante ni maanaam nekkul exercice yu efficace xam nga gis soo xam day def tànk mais du squat di def leg extension di def entraînement bu baax di def exercice yi mu war a def day gis loo xam ne benn waay mu ngi koy def Instagram rek mu koy def utiliser ko te xam ne loolu du ko jariñ dara mais wax leen ma ban année ngeen commencé entraîner ak ba ngeen commencé entraîner ba léegi ñaata année ñaata at la yokk nañ suñu poids instant bi nii ñu def suñu dernier set bismillah si nga na yeex nga contrôlé ko ndax machine bi bu la contrôlé loolu mooy machine mooy liggéey yow liggéeyoo mais fi mu nekk nii man maay contrôler machine bi lu ma neex lay def su ma neexee ma stop su ma neexee ma continuer mais machine bi bu fekkee da nga cee def loo xamante ni attanoo ko par exemple bu wàccee ba fii rek day yéegaat force da nga def ndànk contrôler ko ba jeexal. léegi pour suñu troisième exercice pour triceps fii la ñuy ñëw def dips bu la neexee boo koy def mën nga takk poids fii sa dënn bi fii du sa dënn fii mooy sa dënn fii nu mu tudd sax fàtte naa ko fii nga koy takk yéeg bu la neexee tamit nga def ko sans benn poids mais bu la neexee nga takk dara def ko nga takk ko moo gën nag mais tey deful lool. bii bokk na ci exercice yi ma daa def lu bëri ba may soog di commencé bii mën na liggéey ñaar yëpp mën na liggéey sa dënn mën na liggéey sa triceps par exemple boo bëggee mu liggéey sa dënn boo yéegee da ngay lean forward saa boo yéegee ba si kaw nii da ngay dëng nii wàcc xam nga boo def triceps nag ci ngay gën a jub di wàccee noonu mais boo def sa dënn moom mën nga kii tuuti wengalu tuuti soog di wàcce nga entraînement ku ko mën dëgg lépp technique la ndax fi mu nekk nii yow boo xoolee machine bi rek mën nga foog ne yow même technique bi rek nga koy defee pour foo bëgg a liggéey te fii changement bu ndaw rek mën na changer ban muscle ngay liggéey comme ni ma ko wanee woon boo yéegee nii xam nga yaa ngi jug di triceps lay laal triceps kese léegi boo kiiwee tuuti nag commencé laal sa dënn moo tax entraînement danga koy jàng mokkal ko man ko moo tax coach yu bëri fi mu nekk nii bu lay coach di la won nooy entraîner doo gis dara ndax xam nga seen xam-xam moo bëriwul si entraînement ndax différence yi nekk si
différence yu ndaw yu tuuti yi nga xam ne mu ngi nekk ci exercice yu mel nii exercice booy squat exercice booy bench am na yu tuuti yoo xam ne boo ko changé rek yi ngay liggéey du doon benn par exemple gis nga boo dee bench wala boo defee nii sa loxo bi ak boo defee nii sa loxo bi ni ñuy liggéey duñ benn boo defee nii sa loxo bi sa dënn ngay laal boo gënee dugal sa loxo bi nii sa loxo yi gën a jege triceps ngay laal ma loolu différence yu tuuti la yoo xam ne kii soog di commencé di ko bàyyi xel moo tax coach yi am importance mais da ngay gis coach yoo xam ne seen xam-xam demeewul noonu mënul la wax ñaari exercice yi nga xam dañoo niroo même benn bi teg la loo si mën a changer pour liggéey beneen maçon waaw da ñu def suñu set number 2 pour suñu dernier exercice pour triceps fii la ñuy toog def ko fii la ñuy defee extensions da ngay jël poids bu mel nii mën nga jël lu diis mën nga jël lu oyof mais man lu diis laa jël te lu diis laa leen wax ngeen di jël boo toogee la neexee mën nga jël benn genre bench boo xam ne mën nga see wéeru mën nga see teg sa gannaaw mais boo toogee nga yëkkati sa loxo rek fexe ba stabilise bu baax mais keroog bi fi ma koy teg nii arrangé wu ma xam na li ma koy téye ay sama gars yi pare nañ fii te ñu ngi leen indiloon chest ak triceps ñaari muscle lañ liggéey li ma gën a neex mooy tey dama ñëw ci salle bu bees boo xam ne bi ma sama deuxième fois ma fi ñëw mais moo fi njëkkee ñëw filmu ma def ma dara wala tànk laa filmé woon mais def moon YouTube vidéo tey ma ñëw seeraat ko si guddi gi man si guddi laa ëpp lu may entraîné ma ñëwoon salle bi nice xam nga bëriwul nit am espace bu bëri boo xam ne danaa mën a film comme ni ma bëggee film muy lu ma jafe si yeneen salle yi ñoo di loon ñaari muscle la ñuy liggéey chest ak triceps ci biir exercice bi ñu ñaawee ñu leen di wax comme ni ñuy defee exercice yi ak lu waral ñu koy defee loolu waaw surtout am na exercice yoo xam ne mën na liggéey ñaari muscle mais ku amul expérience ci entraînement du la mën a wax différence bi ci diggante ñaari muscle yooyu ñu mën a liggéey kon loolu la coach di jëriñ coach bu am expérience ci entraîné moo lay mën a wax yooyu waaw léegi ñu wonoon leen loolu comme genre bi ñuy liggéey triceps am na benn dips bi ñu koy def am na boo xam ne da ngay sëgg am boo xam ne da ngay siggi waaw ñaari yëpp benn bu nekk am bu muy liggéey ñu expliqué ko ci vidéo bi kon vidéo yu mel noonu samay vidéo la ci yooyu laay bëgg indi education yoo xam ne nit ñi dinañ ci mën a jàngee dara quoi waaw ma laajoon leen benn question si ñaata année ngeen di entraîné ndax man bi may soog di commencé entraîné ba ma entraîné ba 3 ans laay soog di gis dara changement ci sama yaram waaw changement boo xam ne ku ma gis xam ne kii mi ngi entraîné man tamit ma gis ko sama bopp waaw kon ngeen wax ma ñaata année moom ngeen di entraîné ak ñaata année ngeen entraîné soog di gis changement ci sa physique bu baax a baax su ngeen bind ko si commentaire yi te boo leen bëggee gis yeneen façon vidéo tamit ngeen bind ko si commentaire yi ndax ci commentaire yi ci lañ mën a builder suñu community ak lu mu bëri ak lu mu tuuti bu ko defee ñun sax même bu fekkee ne man mënuma tontu si yeneen question yi ñu mën a jàppalañ ci suñu biir xam nga li ma la wax ndax man ñi may follow ñëpp ñi abonné sama TikTok sama YouTube sama Instagram ñëpp ñuy entraîné lañu te ñii bëri na si ñoo xam ne am nañ xam-xam bu bëri boo xam ne ku bees ku may soog di follow du ko xamee noonu kon boo bindee sa question foofu lu gën a am expérience man na la tontu bu ko defee ñuy dimbalante suñu biir waaw te ngeen bind ngeen commentaire ngeen façon vidéo ngeen bëgg a gis bu ko defee ñu mën leen ko andil salle bi nice na léegi xam naa danaa fi jéem a film yeneen vidéo tamit incha allah xam naa dama leen bàyyi foofu ba beneen yoon beneen vidéo
bu gën a dàq bi incha allah ngeen abonné partage vidéo bi yónnee ko sa xarit ba nga xam ne mosul entraîné wala bëgg naa entraîné te xamul ni muy commencé mu xool vidéo bi suba mu mën a jug dem entraîné.